na benn borom téere boo xam ne nii fan yii sax mi ngi dal ñi gëstu ci tasawuf bal dal na imaam Malik daal. dal na imaam Malik. waaw nee na weddi na tasawuf lool maanaam waajooju moom mu ne tasawuf lim yàq moo ëpp lim defar. gis nga ñoom muy laaj nag ku mel ne sëñ Bay Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet. léegi affaire tasawuf la ñuy wax. waaw. nit ku dal baa siin mi mu feragoo ijji kaan mi bind kaamilam nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq duma la wuyu duma déglu sax li ngay wax duma déglu yow jàng ci école arabe yi arabe rek ay baati arabe nga jànguloo fiqh jànguloo tawhid jànguloo tasawuf jànguloo leneen nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm naar yi gëmatuñu dara lu ñu xamul weddi ko nga njëkk di ko di coow ku toll ne ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik ku toll ne imam Malik ilaha illallah waa joo xam ne xamul dara bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub dal ci kaw ku toll ne imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad kon warul dal ci Malik rek war na dal ci Malik dal ci Abu Hanifa dal ci Shafii dal ci imaamu Ahmad Malik dafa ne wa man tasawwaf walam yatafaqah faqad tafassaqa wa man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa loolu la Malik wax. imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiyallahu anhum ajmaina Maaruful Karxi imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi ah. imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara ñuy boof fi kanamam. bi imaam Ahmad ibn Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof doomam ji ne ko. waaw ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis mu ne ko ci noppil lu ñu dee xam-xam lu bëgg a mel ne moom yëruñu lu bari. gisuñu lu bari tuuti lañu gis naar yi nax leen. yéen Sénégal gi nga xam ne leen yàlla defal xamuñu ko sax sëñ Touba nekk fi El Hadj Malick nekk fi sëñ Mbacke Boussa nekk fi Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari dara itee lu leen lu dul lislaam téere lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir yàlla ñoom ñu bëgg fee juddu am juróom-benn at dugg ci lekkoonu arab jóge fa dem fii am fa ñaari at ñetti at ñeenti at indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie bëgg jàng histoire bëgg jàng science bëgg jàng mathématique bëgg jàng lu nekk ay algèbre ak géométrique yu nekk dal di dikk xam toll ci ko am certificat xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam képp ci gëstu xam-xam ngir yàlla ragal yàlla xaqu tuqaatihi yooyu caaxaan ñooñu ko leen déglu sax léegi sa bopp yàqu caaxaan mënula toll noonu caaxaan dëgg ngoog ma ne la wax naa imaamu Shafii ku ñuy wax Ashaybaanu Raa'i an-Naasikul Badawi imaamu Shafii daf daan boof fi kanamam te jàngul dara buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca la li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko kon borom ñeenti ngir ñoo ñëpp la dal kon ndax Malik gënul la gëm Shafii tasawuf Shafii gënul la gëm Ahmadu tasawuf Ahmadu gënul la gëm Abu Hanifa tasawuf ñoom ñëpp kenn ku ci nekk limaam Ahmad ibn Hanbal bu daan jàngale ci Baghdad Abu Hamza al-Baghdadi bu fa nekkee bu demee ba am sikki sàkk ci masal daf ko wax maa taqul fi hada yaa suufi yow suufi bi loo wax ci kii nii ndax xol bu leer bi mu am ndax tasawuf ji ko leeral waaw mais nag ñàkk xam baaxul tasawuf lan mooy tasawuf sax lan mooy tasawuf tasawuf dafa am ay ponk juróom-ñaari ponk la bu ci nekk ci alquran la génne ak ci hadis as-sumtu yonent bi salaam as-sumtu hukmun wa qalilun fa'iluhu wax bu rafetoon itam bay xaalis noppi